lii dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi ca ba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu laaj nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. xotteeku ne. ñu tàggoo yàqu di dem. Siteu. muy fecc ba. ba daggal bopp. la ilaha illallah. ah kon yow Siteu nga faral. non waxuma la Siteu laa faral de yow saytaane nga. lu tax nga seetaan ko may gis nii. waaw. su fekkee lu neex duñ ko wax. ah waaw. Siteu ak Balla Gaye ku dàq fecc. non bokkuñu. voilà ko dàq fecc. Balla Gaye moo dàq fecc. moo dàq fecc. Balla Gaye de. moo ko dàq fecc kay. dàq fecc de. nga ne. Siteu du moroom sax. Siteu ndaanaan la mën na fecc. mais démb feccam bii man bii. putal bopp bi la génne putal bopp bi. bopp kan la ñu dagg. bopp Modou Lo. baadu bopp saa Touba la ñuy dawaay dagg. Balla day rafetlu soo ko fecc kii da ngay tëggal rek mu dem. mooy kenn ndaanaan la dafa dégg. xam nga loolu. waaw mën na fecc koom. dama rek la. mais waxuma loolu ñu ngi tere dégg naa ñu ngi tere jàmm gën ci nga bokk. ah yaa ngi ree ah doo def jàmm gën de 4 millions ngi nii Lirou Diane doo teg sa tànk su ma jàmm neexee dem tëdd fa léegi. dem tëdd fa su ma neexee dem reeri ji fa. réeri fa man aw ma fenn sens interdit. déet waat man aw ma fenn sens interdit. kan lañ tere jàmm gën léegi kan la gara ngatt gota ñaata wota. ngatt gota ñaata wota. waaw ak kii ak Birame Yacine ak Birame Yacine. ñooñu leen fee interdit. ah ñaata wota. waaw ñaata wota ak Birame Yacine. waaw ñoom la interdit jàmm ngeen waaye du man de. ah kon yow di nga dem jàmm gën boo amee soxla léegi damay def man su ma soxla man waaye yow man mais yow tamit wax nga Siteu de dégg naa benn Siteu sama rakk la Modou Lo sama rakk la jàmm laa seq ñoom ñaar saytaane nga sa bopp ndaw bi man Siteu sama rakk la Modou Lo sama rakk la ñoom ñëpp jàmm yàlla neen yàlla defal jàmm. koo ci gën a faral faralu ma ci kenn ku daan baax na nanu am wér rek kenn bañ see gaañu. ah combat promoteur bi kontaan Sénégal jëm kanam. combat bu ko ci xeex waaw du ko yàq day neex. ah bu da koy neexal waaye xeex waaw mënut a ñàkk. xeex bu sax xeex bi mënut a ñàkk il faut mu am xeex. il faut mu am xeex mënut a ñàkk. buñ xeexee kan mooy dem ardo ku musul dem ardo wala Siteu mooy dem ardo ku ne mën na ca dem ardo man de doon ma dugal doo leen ma dugal de ndax bëgg ñoom ñaar ñëpp samay rakk la bëgguma kenn mere ma ci ñoom ñaar ñëpp samay rakk la. mais lamb na boo koy analyser faw am ku mer sa xalaat ngay man joxe rek. bokkuma ak Ngaata Wata. waaw bokkuma ak kële nu mu tudd keneen ka. Birame Yacine Birame Yacine déedéet. voilà ku ci bëreeg nag waa Géejawaay nag ah su boobaa damay wax. lu ma neex wax waaw waaye fi mu ne nii. jàmm laa ni yéen a ñoom ñaar ñëpp. di ñaanal promoteur bi yàlla defal ko jàmm muy Mansour Ba lu mu bëgg ci làmb ji yàlla ko yàlla defal. midi na làmb ja fees del ambiance am. pare ba ñëw muy père ba sunu papa jooju yàlla na fi yàgg te wér. lamb jooju daal tubaarikàlla lamb ju neex la. kenn du ma met surtout sama rakk la moo sama rakk la. voilà c'est tout foofu mais kon ku ci am problème moom na ko wéetoo mais yow amoo ci ku ci am problème ku ne interdit yaa xam. mais doo ñaanalal gars yi sa gars yi. non non su lamb ji jeexee après surtout amul problème boobu booy dañuy kii dañuy neexal dañuy jaay lamb. bu lamb ji jeexee. su lamb jeexee waaye fi mu ne nii buñ fa dem de. buñ fa dem de waaw saa tubaab mi ma dégg mu ne day dem fële moom it. déedéet day dem jëlwaar xam nga boobu dafa am fit loo koy wax doo ko dimbali. Père Max Mbargane nee na bu demee. di nga dégg at bi mu demee woon at bu dëgg la waaye ñibbi si moom ma jaaxal. ñibbi si moom xam nga kañ lay doon. aller sans retour la. booy bu ne day dem jëlwaar. loolu la wax de. man saa tubaab mi am na fit de. saa tubaab amee na noonu fit de ko jëy saa kii naan ko lu mu sa wax def ko ñii rek la ñuy def jaayaat rek la fi nekk ñii. kii moo ko doon mais nee na moom saa tubaab ñoo fawandoo. waaw nee na ñoo fawandoo depuis xale. nee na lu mu wax saa tubaab lu mu wax da koy def. te yow. walla. yéen a ngi fi nekk rey lu ñu. Lirou dama ni kii bu bopp bi gaawoon na dagg waa Ndakaaru duñ ko xam. saa tubaab. saa tubaab. waaw bu bopp bi gaawoon na dagg waa Ndakaaru duñ ko xam. bëtu gaynde jël na meddu melentaan. te xuloo la jaan ku leen di tëkkale dañoo màttandoo bu la 24 Siteu dina xam ne yoonam nekkul ci xaalisu làmb kii dañuy xam ñëpp. man de loolu lépp sama yoon nekku ci. waaw man de wala waaw yow yaa jege ko su la neex wax ko yow saytaane nga. donc boo saytaane ndax sànq yaa ngi naan sa Touba lu mu mës a wax def ko. waaw waaye bii de digalu ma ko. delluwaat bii mu bëgg a dem. digalu ma ko te kuy mbokkam du ko digal. yow nag su la toppee. waaw yow xam nga lan da ngaa teg
bët ay jabaram. déedéet ndax yow waaw kii daa bëgg a doon Sa Touba moo tax yow mi koy buux naa ko dama jën waat da ngaa teg bët ay jabaram. kii dina dem du ko bëgg a dem na ko lii. da ngaa teg ay bët jabaram. kon du ko bëgg a saraxe. yow bëggoo Sa Touba. du ko bëgg a saraxe. penalty ba ni ku ko dóor dee moo ko dóor. yow may la penalty yi ak lii bokkul. waaw loolu la dóor dee. penalty yi 11 personnes la ñooy nekk ci équipe waaye bi benn la wan. kii ëttu maam daaw ñu wax du sa del te ëttu maam luñ mus a wax def nañ ko maa ko fekkee. saytaane nga nii rek ngeen fi nekk. waxuma loolu de man waxuma loolu de. liiru jaan talal sa bopp. talal sa combat ba ma tale sama combat talal sa combat bi talal sa bopp. man ba ma tale sama bopp doy. ku jooy ma tax ku jooy de. waaw. kan kii yàlla tere kii. mais waxuma loolu de. jàpp nga ne waa daa teg bët jabaru Sa Touba parce que ku ne. ni muy waxee nii ni muy waxee Sa Touba da ko teg jabaru. non dafa wax ni Sa Touba lu mu ko mos a wax gis na waaw lu ko. tax bu koy buux naan ko mu dem janwaat na dem Sa Touba su demee. su demee lu ko. jour bi ñuy wax dañ naan Sa Touba kañ la demoon dat ba mu demoon. waaw janwaat waaye duñu wax doo dégg ñibbisi na mukk. mais moom luy problème bi. mooy man li ma jaaxal jàmm gën gii. ñu ngi naan wóorul pour Sa Touba dem fa. Sa Touba teg gi yëpp moom àkk ji ba jon waar. waay na dem janwaat sa daa sot na dem jàmm nga. lancel ko appel kon. kat ñu wax ni liiru artu woon na Sa Touba. attu naa Sa Touba du moom dong ak ñeneen ñaa attu naa leen. waaw jàmm gën fi mu ne bu ñu dem ko doyoon ba lamb ji jeex. wala ma ji jeex. voilà waaye instant yi bu ñu dem fenn nan bàyyi ba lamb ji jeex ñi naan jàmm gën Siteu moomu ko ñëpp ko moom nag. non ñëpp ko moom waaye nag xam nga. lamb dafa toll fenn foo xam affaire gox la. Siteu xam ne lii mu wax nii waxewu ko dara du garaaw comprendre nga. pour jaay lamb ji. ndax ku yem fa nga war a yem wax la nga war a wax kenn du la wax leen kenn du la wax leen. yow dan la interdit foofu. déedéet ah. déedéet te yow ñan ngay liggéey fan nga dëkk. jàmm foo dëkk laa. parcelle voilà mi ngi noonu te kenn interdit la fa. xëy na da ngaa wax la nga war a wax. yem fa nga war a yem. loolu dong la waaye nag loolu ñoom su ko defee tam surtout defewu ko waxewu ko dara jëlewu ko nen. ndax ab taalibe la Baay Faal la man xam naa loolu xol bi dara nekku ci lamb ji pression lamb ji moo toll foofu rek. ndax nag kii lay bëreel. roi des arènes lay bëreel. roi des arènes lay bëre. te ñoom fi mu ne de xoolal taa Sa Touba wax ji mu wax Sa Touba wax ji mu wax rëy na. rëy na de. janwaat. waxul jàmm gën janwaat. après ne saytaane bi borom mbono bi topp naan ko da ngay dem da ngay dem. Balla Gaye mais Siteu bu doon bëreeg Balla Gaye interdit la jàmm gën di nga dem. kan yow àggaguñ foofu. baal man àgg foofu. ah foofu àggagoo leen. waaw àggagul tey liiru. lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti mais ku bëgg a gis prix tour xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laaj nag ñu dugg biir géej foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu laa la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dem